daanaka limaale wuñ la ku ca àgg te di ko def dëgg na ko mën a gën a nam nu mu gën a selle bu mu tax nga defe ne jot nga dayoo ba de déedéet am na yeneen yu ne ci biir xam-xam ne mooy di gën a jafe léeg-léeg sëriñ dana def loo xam ne day niru ki nga xam ne amul xamul baatal ak yàq te fekk njëriñ la li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Banu Nudayr loolu bu ñu leen gawee te seen tata yi génn ñu amee dund biir bu yàgg xam ne duñ soxlaa génn ñu fas yéene ñu ne nan nekk fii rek suñu biir tata yi lu yàgg-yàgg duñu fi mën a fekk si tëj nañ bunt yi te bu toogee ba tàyyi dana dem te it li ñu indaale ci yóbbal dana jeex nu ñu leen amee du jeex léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle ne gor leen garab yi nga xam ne moom moo leen di dundal muy tàndarma yeeg ak garab yi nga xam ne seen i meññeet la ñuy dunde ñu daal di nekk seen kaw tata yi yéeg ba ca kaw di ko yooxu Muhammad da nga daan tere yàq ana gan yàq moo gën a màgg gii yàq garab yi di dundal mbooloo ci jaami yàlla yi nga di ko gorlu alquran ne ma xabatum min dinatin aw taraktumuha qaimatan ala usuliha fa bi idnillahi wa yuxzi alfasiqin ak sëriñ da nga gis jàkkaarloo xolu taalibeem mu gis ne nangam jéngi koy yàqal mu sant ko mu tàggoog loola wala mu yàq ko wala mu taal ko ki xamul dara lu dul jàng sharia ne yàq xaraam na kii sëriñ si dañuy fontoo nit ñi li ñuy def du dëgg te fekk gis na fa mu sax ci xolam ak na mu doxee digganteem ak yàlla bu di ko ci dindee dana am lu bari lu ñu yàq ci ku xamul te ku xam-xam ne du yàq Seydina Omar am noonu benn waay ji yelwaan sàkk leen sarax yàlla ngi yelwaan lu mu reere waaye yàlla ngi yelwaan lu mu reere Seydina Omar waaw mu jox ko loo xam ne lii mën na ko reere dégg ko ci beneen kër mu naan waaye yàlla ngi yelwaan lu mu reere mu dal di koy woo dal di tuur la mu amee lépp sànni ko ñu ko doxal loolu niru na yàq du yàq jàjji waa ji ak tiital ko la ci jublu ak naqaral ko ndax lu bon li muy def ndax boo yelwaan xam ngeen ne laaj sax bu ñu delloo ci téere yi laaj lu xaram la sëriñ ak taalibe bi tax lu ñuy wax moom waxoon nunu tax waaye sa morom rek nga di ko laaj alalam dafa xaram dañ koy daganalal nag ngir lor ñàkk pexe dem nañ ba àgg ci ne loo xam ne lii nit ki mënu koo ñàkk sañ na koo laaj mbokk bu jullitam ni ki tey sedd bi dafa metti nga am xaftaan amuloo loo jiital te sedd bi dafa lay tawatal dafa lay soj doo nga dem nga ñaani sa mbokkum jullit loo xam ne da nga ko jiital nga bëgg dem ci dëkk boo xam ne mënuloo dox ba àgg ca yoon bi neexul te sori na nga ñaan loo paase wala loolu yee fas yu mel noonu yoon daganal na ko waaye nag ba tey uxuwatul islam mbokku diine dafa atte boobu ba noppi mbokku diine nag ñëw dugalaat lu bari ci lim génnee woon am na ci ahlu tasawuf Seydina Hasanul Basri nga ca ak ñeneen ñaari mutasawwif mu génn néegam mbokki tasawufam yooyu ñëw ca këram fekk ñu ko fa ñu fekk fa ñam ñaar ñi lekk kenn ci bañ a lekk ndax amul ndigal ci ñamu jàmbur nii mu lekk ko bi Al-Hasanul Basri ñëwee laaj leen ñu nekk Malik ibnu Dinar moom moo lekkul ñu xamal ko ne ko ñii lekk nañu kii lekkul mu ne yéen nag da ngeen a agsi rek daal di ajji ñam yi daal di lekk ñu ne ko waaw mu ne waaw leen góor noonu la saxaaba yi yonent bi daan def kenn daana am soxla dugal loxoom ci poche keneen ki génne fa ca lam soxla delloo ca la ca des loolu moo di mbokk bu lislaam mbokk bu lislaam sant mooy loolu fekk génne bu leen mele bu leen nag mele bu leen nga leen di sant sëriñ boobu ñu sëñ Tuubaa waxee kullun xabirun mooy bi adwaa'il quluub ma ànd na waxe woon képp ci ñoom ku yàlla xamal la jàngoroy xol yépp bu nit ki teewee rek nga xam yan jàngoroo ko amee ak nan nga koy faje bu ma waxee woon it ne sëriñ bu nekk ak say sa fajin minhum murabbin bi adkaarin wa ayaati waaye minhum murabbin muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum muraqin bi ishaaraati al ishaara waxoon nañu sax sànq ci ishaara te tekkiwul lu mu doon bi ñu dee wax ci taarifu tasawuf ci wax si Abdul Qadir Jilaani ishaara di Zakariya Seydina Zakariya alayhi salaam yonent la woon xista bi faral naa koy nekk loolu dañu wax ne bi ko yëfari dee dàq bëgg koo rey muy lépp ba sori seytaane daal di soppali ko benn waay moom Iblis ne ko yow yonent nga
loo digal loola topp sa ndigal boo nee garab gi xaral bu xar nga dugg ci biir nga ne ko tëjul bu tëju duñ la gis moo gën a noppale sa xel yi ngay daw mu ne ah wax nga dëgg de garab gi xar Sidna Zakariya dugg ca garab ga bi mu naan garab gi ne kepp Iblis jàpp ci laf mbub mu xëcc ko ba mu génn garab gi ne kepp laf mbub mi ne làcc ci biti ñu ko doon topp biñu dikkee bëgg koo wees mooy wane ne mu ngi dugg fii mu ngi si garab ba fa ne laf mbub maa ngi nii ñu dellu ci kër ga fab si tàmbalee ci catal garab ga ca kaw di ko siyee ba mu xar ñaar bi ñu agsee ci xol bi muy bëgg a wonk suñu borom ne ko boo ne rek ma far sa tur ci diwaanu yonent yi ñu xar ko ba garab ga xar ñaar jëmmam xar ñaar bi ngaal daanu fii ak genn wàllu yaram bi bii xaajatam daanu fii ak genn wàllu yaram Zakariya ba ko suñu borom ba mu laajee suñu borom kéemaan suñu borom dina ko ayatu ko allah tukallimna salaasa ayaamin sawiyan bu fee salaasata ayaamin illa ramsan bi Zakariya bàyyi Yaxya suñu borom daal defal ko Zakariya lu nit di wax ak lu mu bëgg a wax nit daf lay jindi rek lamiñam ak xolam ak xelam lépp mu wëlbati ko jëmee ci yàlla lu wax ak nit ñi benn baat lu mu dindi mu ne bala nga nekk mu tasawif dëgg noonu nga xam ne noonu la Zakariya nekkee woon ci biir nit ñi ci yaramam ci jëmmam te dara am nekkul ak nit ñi nga xam ne mooy sifatul aarifi noonu ngay mel mooy Seydina Jibril bi ñu ko laajee ma sifatul aarifi aarif billahi na muy mel mu ne lawnul maa lawnu inaahi dafa njëkk ne kaana huna fa dahaba ñu dellu ko laajaat mu ne kaa'inun baa'in ñu dellu ko laajaat mu ne lawnul maa lawnu inaahi ñetti taarif yëpp daal bu ci nekk am maanaam mu tekki kaana huna fa dahaba aarif dafa nekk dafay nit koo xam ne dafa nekk ci nit ñi melo ni yonente yi niroog nit ñi tànk bët la am na wax ci lawnul maa lawnu Seydina Jibril kaana huna fa dahaba mooy kaa'inun baa'inun ba tey maanaam maanaahu kaa'inun fi zaahirihi ma'a al-xalqi wa baa'inun anhum munqati'un li rabbihi ni ma waxee ni Sëñ Tuubaa waxoon ci misaal aarif billahi day ànd ak nit ñi ci meloom lépp lu ñuy jëf mu di ko jëf waaye xolam yàlla kese moo ci nekk benn yoon leneen bi ci nekk lu yàlla mooy mu ne mu ngi fi waaye nekkatu fi ci zahir mu ngi fi waaye ci baatin nekku fi ishaara boobu nga xam ne moom la Cheikh Abdul Qadir Jilani di wax nga xam ne moo nekk moom moo doon xaalu yonent yàlla Zakariya alayhi salaam bu mu ñaanee suñu borom kéemtaan te mën ko ne ko kéemtaan bi moo ñu yóbbale ci xaal boo xam ne dootoo mën a wax nit ñi du dund muy xaal bu diis mais nag mu sawif dëgg xaal boobu lay am ndax sëriñ si tariquhum qasdu wajhi llaahi duna hawan maa al-wusuuli llati tanfiru unaati seenu yoon mooy jublu dëgg jëm yàlla wan gannaaw lépp lu dul yàlla bu fekkee ne sëriñ bi dafa àgg ci àgguwaay ba di buntu yërmande yàlla ci kaw suuf ba suñu borom wax loo ko woote loo ko nga xam ne sañatu koo bañ borom xam-xam yu gàtt yi dañu naan dafay wane boppam nitu yàlla du wane boppam nit sax mënu la wane boppam ndax nit ñi boo leen wanee sa bopp yow mii nit lañu fay gis te bu ñu fa gisee nit rek sib ko mele doomu aadama la ñuy gis tax nit mele doomu aadama dong la am wane sa bopp gaa yàlla yi duñ ko def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan ana awalu man tansaqu anhu alqabru wa ana awalu shafiin wa mushaffiin aadama fa man duunahu min al-anbiyaa taxta liwaa'i wa ana sayyidu waladi aadama yawma al-qiyaamati wala faxra bu mu naan man la sama bàmmeel bi njëkk a fett ma génn ay njëkk a dekki man la suñu borom bi njëkk a jox digalal ma ramu maay njëkk a ramu bu yawmal qiyaamee la ko tàmbalee ca aadama ba ci yonente ba mujj ñëpp ci sama keroog liwaaw la ñuy seelu man maay sangu doomu aadama yëpp yawmal qiyaam wala faxra wane boppam taxul woon de sore naa wane boppam Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu bi mu naan bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati sama ndigal mooy ndigalal yàlla lépp lu ma ne na nekk loola dal di nekk ndax lépp ñaar yëpp ndigalal yàlla atteel ne sama kattan atteel nangu sama kattan wane wu woon boppam suñu borom ko wax loo mu wax ca martal ba mu toll la doon waxee noonu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu di wax zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani ñoo fi bindee yëpp ci sama jamono suñu borom teg na ko ci sama loxo. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. ñi wax nag diw dafa wane boppam dañoo bëgg a dugal ci diine farfarloo te diine nag wul farfarloo boo bëggee yàlla da ngay bëgg ñi yàlla bëgg ñëpp ngir yàlla
boo bëggee yàlla jaam bu yàlla jox da nga koy yéene la mu ko jox te bëgg ca ndax suñu borom dafa am ay xaritam te gannaaw man aada waliya min awliyaa faqad aadantuhu bil harbi képp ku noonu kenn ci sama wali yi déclaré naa la guerre te ñoom gaa yi yàlla yooyu ñoo bokk ñoo raw ñu bokk ndey ak baay lépp ndax al wilayatu ba'dun la yataba'adu li nga xam ne an nubuwatu ba'dun la yataba'adu al wilayatu ba'dun la yataba'adu yonent yëpp ñu toll boo ci weddee kenn mel na ne weddi nga ñëpp lan faraq bayna ahadin min rusulihi boo weddee benn yonent rek mel nga ne weddi nga yonent yëpp naka noonu xutbul xaw si yëpp boo ci weddee kenn rek weddi nga yëpp même que nga wax ne moom nga féeteel weddi nga ko ndax ñu ngi mel ne ay cër ci jëmm ji cër bu ci dara dal lu metti jëmm jëpp a koy yëg noonu la ñu mel ci suñu borom tabaraka wa taala sëñ Tuubaa li mu wax dafa teg toog ci martaba boo xam ne mooy xilaafa xalifatullahi fil ardi wutu yàlla ci kaw suuf moo tax mu ne yaquudu man xaalafani xilaahu li mawdin li ahlihi bilaahu képp ku wuteeg man malaayka yi tal ñoo lay womat keroog bis penc ba jëmale ci béréb boo xam ne ay rëkk ak i kuntaaba rek fa ne moo tax mu ne ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadum fi ummil kutub képp ku xëccoo man te tuubu la ko sa tey mooy sa texee di bind nañ ko ca ndey téere mooy shaqaaw man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal xadima wajaba képp koo xam ne soppuloo ma sa texee di bind nañ ko nekk gi ma nekk di jaamu yàlla buy liggéeyal yonent bi lu war a am la te dafa am moo tax mu ne wajhu lazi yuhibbuni yabdu yamuju su'ada bi yabdu képp koo xam ne sopp nga ma sa xar kanam bu keroogee day leer bis ba nga xam ne ñu texe rek la seen kanam di leer kon Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu li mu waxoon lépp dëgg la yàlla ko may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu li mu waxoon lépp dëgg la yàlla ko may Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu li mu wax lépp dëgg la yàlla ko may da fekk nag jamono bu nekk ak ka moom jamono bi mooy rek ni jigéen ñi moomante rek ku moome togg yaa moome koo seddul day mën na fan ne mën na reer amul benn mbindeef nag boo xam ne mën ngaa wane sa bopp réussir déedéet nit yàlla la wan a mën a wane ba nit ñi bëgg ko ngir bëgg gañ bëgg yàlla la mën a ragal ba doomu aadama yi ragal ko ngir ragal ga mu ragal yàlla la mën a fonk ba doomu aadama yi fonk ko ngir fonk ga mu fonk yàlla waaye nit ñi boo leen wanee sa bopp ñu bañ la ndax buñ la xoolee nit rek lañ fay fekk ndax nit rek bu yàlla ja dañee nit rek fa nekk doo ko fekk mu gën la doo ko fekk mu mën la doo ko fekk mu sut la doo ko fekk mu ëppale la dara waaye bu dee yàlla la la rawee nag dootoo ko jot mukk moo ngi musul ci borom kon mu fas ci kenn ci gaa yi yàlla yi loo xam ne yellu la yellantewul ak maqaamam noo ngi ñaan yàlla na ko yàlla ndax loolu bokk na ci lii rekki iman ci waxtu dee ndax li tax doomu aadama bi xamagulagul boppam dara fekk agul ci sukuraat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen daañu ko bind ci àjjana muy jëf-jëfi waa safara ba seen saa rek dese ko ci àdduna mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana naka noonu safaan bi kenn ci yéen dañ ko bind ci safaan ba muy jëf-jëfi waa àjjana ba seen saa rek dese ko ci dund mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara xasmaan ma taxoon mu di ko wax nettil naa ko ay yoon waxtaan naa ko ba tàyyi moo tax jaam bi fekk mu ngi dund waru la wóolu dafa war a gën a fu mu toll rek gën a dolli ragal yàlla gën a dolli farloom gën a dolli ak jéggaloom ak tiitam ndax suñu borom de yuul ju leela fi neer yuul ju naara fi neer day dugal guddi ci biir lën bëccëg di dugal bëccëg ci biir yaxrujul hayya minal mayyit wa yaxrujul mayyita minal hayy day génne ndee ci biir ndund di génne ndund ci biir ndee suñu borom ak xereñam mu ne su ko xam te pays yi dafa bari ci pays bu nekk ak la mu fay àttee te la mu fay àttee bokkul ak dee moo tax mu ne kulla yawmin huwa fi sha'nin bi nga xamee ne benn wàll yi wax na ko di waare ba ne suñu borom kulla yawmin huwa fi sha'nin ñu laaj ko ci ay sha'nin la suñu borom ci man mbir la suñu borom bu ñett gannaaw moom bis bu nekk mu ngi ci mbir yooyu mbir yan mbir la mu gàtt bu mu tëddee ba dugg ci seen sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ay fii sha'nin yubdihi wala yabtadi'uhu yonte bi gàgganti ko ni ko ci mbir moo xam ne daf koy feeñal la waaye sa biir mbir moo xam ne daf cay soog a nekk mu soog muy tàmbali déedéet mbir muy feeñal la ku dee aji laaj ci xam-xam dafa des moo tax laaj ko yow mu lan lañ ci suñu bis yi rek wala déedéet dañuy nekk xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñu ko waxee inna min al-ilmi ka hay'ati al-maknun la ya'lamuhu illa al-ulama billah fa idha qaluhu la yunkiruhu alayhim illa ahlu al-iqtirar billah
nekk na ci biir xam-xam boo xam ne dafa deme ne lu ñu nëbb làq ko la ñu xam yàlla rek ko xam buñ ko waxtaanee kenn du ko weddi lu dul ko waru ci yàlla loolu moo taxoon Zaynul Abidin ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka du jahdin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hada abu hasanin ila alxusayni wa awsa qablahu alxasana mu tekke ne yaa rubba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta miman yacbudu lwasana wala staxalla rijalu muslimuna dami yarawn aqbaha ma yaatinu xasana mu ne sama xam-xam bi ma yàlla xamal la ca gën a sell gën caa xóot gën caa rafet dama koy nëbb ndax bu ko jaayil déggee rek fitna dana ko dugg mu ne te nii may jëfe kat sidna Ali njëkkoon na koo dénk Asan ak Useynu bari na jawharu xam-xam boo xam ne bu ma ko waxoon ñu ne ma yow doo jullit wala jaamkatu xërëm nga te kon ay jullit ñoo xam ne jullit dëgg lañu daañu daganal ne rey ma dagan na xam ngeen ne Xallaaj dañ koo rey Ibnu Qas yi dañ koo rey Ibnu Sabain dañ koo rey Sahrawardi dañ koo rey ñoo ñëpp dañ leen rey te nit yàlla lañu woon te dañoo wax loo xam ne tax na ulama yi atte ne lii ku ko wax rey yoon rey na la ndax da ngaa woote ne yàlla nga wala nit ku fóon mu tax kon xam-xamu baatin tuuti lañ ciy feeñal tuutee koy xam am na ci sax ci ahbaaru muslimin yi ñoo xam ne nee ñu xam-xamu baatin kenn waru koo waxtaane ku ko war a xam boo sooboo ci yoon wi da nga dem ba xamal ko sa bopp yàlla la koy xamal doo aajowoo di ko dégg ci kenn kon soxlawul ñu ko wax kenn am na ci ñoo xam ne tuuti lañ ci xamle am na ci ñoo xam ne xuus nañ ci ba am ñu leen xaw a dinga tuuti al-imam Muhyiddin Ibn al-Arabi Cheikh Ahmed Tidiane xaw na ko kii tuuti ci yu mu feeñal ci xeeti xam-xam yoo xam daf ko bind ci téere ci moom ni mu ko gisee moo di kenn war ko woon a bind naka noonu taalibin bi ñuy wax al-Jili Abdul Karim Cheikh Abdul Karim al-Jili boo seetee al insaanul kaamil la ci wax yu xóot yu doy waar nii l'imam Muhyiddin Ibn Arabi di wax yu xóot ci al-Futuhatul Makkiyya ak ci at-Tanazzulat al-Mawsiliyya mu xam ne rek nit yàlla ñi ñu suñu borom fonk lañu te koo ci xeeb wala nga suufeel ko ngir keneen ka tax nga di ko suufee lay njëkk a dañ ci yow Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bu ñu nekkee am na ci ulama yoo xam ne ci ñi nga xam ne tijaan lañu kenn ci daf koo wax ne ko dama bëgg nga nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu te mu fay ma nga jot li ma fay bi ko sëñ Tuubaa jotlee fayu Cheikh Ahmad Tidiane yi xamal ko ci diw sàngam mi nangam xaal daf ko dal di dugg muy lox di min di lox di min ba diiru dundam ba ni mu dund yëpp ci àdduna ci loolu ba na mu dee kon bokk na ci charte taalibe li ma waxoon sànq ne mu jox bopp lépp sëriñ bi bañ cee xaaju dara ndax yàlla la jox boppam bi mu ko joxee sëriñ bi ndax sëriñ bi waasita la digganteem ak suñu borom gisub suñu borom baraka wa taala bu def sëriñ bi mën na koo xiifloo ngir am yu muy bind ci moom ak yu mu xol yu bon jikko yooyu yu bon yi waxoon ma ne jikko yooyu ni mu demee ci seytaane mu mel ne xaj bu xiif ak yàpp xam ngeen ne néeg bi bu ci yàpp nekkee xaj bi xiif di jàngal moom boo ko dàqee bu génnee ba daw boo ko wanee gannaaw mu dellu si dugg ci néeg bi naka noonu yow mi nga xam ne yaa ngi tudd yàlla seytaane di daw di génne ci sa xol waaye jikko yu bon yooyu ni ki kañaan ni ki bëgg àdduna ni ki rëy ni ki yooyu yëpp ngi ci mooy dund seytaane waxtu woo noppee boo tudd yàlla ba noppi tuddatoo yàlla rek mu daal di neexoos dugg si waxtu woo xamee ne dindi nga yooyu ba ñu set seytaane amatu ci soxla day dem ba fu mu la seen daw li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu dugg ci mbedd dund seytaane daw na génn mbedd moom la mooy boo xam ne xaj bi amatul benn njëriñ ci yow te lor la séenu ci yow bu la séenee daw mooy yow mi nga xam ne sa xol bi benn jikko bu aaya nekku ci yàlla rek ci nekk ba feer seytaane dafa ragal leer yàlla sa cër yi làggil nga ko ci jaamu yàlla saw melo di melo nitu yàlla bu la seytaane séenee daw sëriñ bi nag melo woowu la lay fàggul bu la dee liggéey loo liggéey bu bari ngay sonn sa cër yi nga moye woon wala nga doon toppe bànneex wala nga doon toppe li ngay wut ngir àdduna mu sonal ko ci liggéeyal yàlla boo demee da ngay dem ba borom basira bu la gisee gis ne sa cër yi dafa ñuuloon léegi weex na sa lamiñ wi nga daan waxe neen daan ci jëw daan ci fenn daan ci waxtaan nga tudd ci yàlla ba mu mel ne dafa ñuuloon léegi weex na tàll nga xam ne loo ko fi sax bu fekkente ne nag nañ àgg rek sa xol suñu borom mën na koo jëfee da nga dem ba wees ko ba àgg boo xalaatee dara sax suñu borom jëf ko léegi benn wàll yi boobu nga xam dafa morom xaritam daf koo invité woon mu jaaxaan ci lal foofu fekk dañ doon tabax benn zaawiya ba mu manqué benn bant
mu gis benn bant ci kër gi ñu liggéey kër gi gis ci bant bu rafet mu ne ay bant bi ma bii de buñ ko amoon kon dana baax suñu zaawiya ba suñu borom daal di dëgal kër ga màgg ñu daal di fab bant di ko jaay benn waaye jënd bant ba yóbbu ko ci zaawiya bi nan ko xalaatee woon mooy noonu ñu misaale ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu parce que ne xam nga doon bëgg bind lettre Sëñ Issa Diène xamoon ko taalibe yi nettalee bu ma agsee si jenn ji ni mu niroog jinne xelam dem ci jinne mu daal di bàyyi xam ne bu ko bindee jinne yi dañu xam lan la leen sant ci moom te kon daañu ko sonal guddi googu nee ñu sax guddi googu Sëñ Issa Diène sonal ndax jinne yi sonal nañ ko sëñ bi nga xam nag day setal si cër yi ci ni ñu waxoon setal sa lamiñ bi ci loolu la digal la koor ba nga xam ne sa siddiit yaram yépp lu ci weertoon weex na bu boole kon xiif bi ak tudd yàlla bu bari gis saxoo ko bañ a jaxasoo nit ñi ni ñuy sàkk ni ñu daan sàkk ay daara nga xam ne ki mel ne yow bokk yow li muy wut li la saf ko rek ngay gis nga xam ne loolu ngeen di waxtaane bu ngeen di waxtaan bu ngeen waxtaane adduna du ngeen jotee waa adduna dara bu ngeen leen gis sax yéen a ngi nekk ci seen daara di taree xasida di jàng alquran di julli di woor di sikkar loolu daf leen di fóot ba ngeen set wecc moo tax mu ne fakkun la daal cheikh ka mawtin mudia bayna yaday ghasilihi tam taxi a boo mel ne ci sa kanamu sëriñ ni néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang di ko wëlbati nam ko soobee da nga jëriñ bokk na ci teggin boo nekkee ci kanamu sëriñ bi bul xalaat lu ñaaw ndax am na ci ñoo xam ne yàlla dana leen may li ngay xalaat ci seen xel ñuy jànloog moom te boo xalaatee lu ñaaw ñaawal nga say teggin ci xadra ba ndax sëriñ bi fu mu toll mu wala anam jamono yu bari nga ci xadra ba te kon boo nekkee ci moom mi ngi mel ne yaa ngi ci xadra ba te boo nekkee ci xadra ba ñaawal say teggin daañu la dàqu daañu la dàq bokk na ci teggin sëriñ bi bu ngeen di dox bu ko jiitu bul tolloo moom bu dul guddi bu bàyyee soxnaam bu ko jël bu ko di xool ne ko jàkk nii di ko fixé xool ñàkki teggin lay nuru ndax dañ ko boole ci ñëw teggin nekkal ci téere bi ñu wax rimaaw El Hadj Umar Fuuti radiyallahu taala anhu bind ko mu ne bul bari sa jotaay moom bul dugg ci mbenn mbir dul nga tànn ko ba am ndigalam bul jaxasoo kenn jaxasoo bu am solo dul nga am sa ndigal sëriñ waxtu woo xamee yaa ngi dem ci moom na nga ànd ak njàpp te boo agsee na nga fóon loxo yi boo toogee moom na nga sëgg na nga fexe ba mu sopp la ci noo ko mën a rek ndax bokk na ci sa njëriñ nga wattandiku li mu la tere ak loola bu doon sax lu rafet wala loo mun la ñàkk ndax dégg bi nga dégg ndigalam dana tax aajo joojoo taxoon nga aajo wala suñu borom dana ko faj ba noppi defal la ci loo séenu wul woon na nga nekk ku nay ci deram sëriñ bi maanaam bul yàq deram bul fekk fu ñu koy yàqee bu ca ànd ci gannaaw loolu sax am na ci mbir yoo xam ne du ma ca àgg leen fii ndax balaa fi ñuy teese yu doy waar la yu sew la yu rëjj la jamono dañuy dem ba ndax li mu wàll yi ko Cheikh Aliou Xawaas waxe du ñu manqué mukk ci jamono waaye dañuy dem ba nit ñi dootuñu yoo xam leen ndax nit ñi dañuy daal def xel muy seen ilimaan te xel bi ilimaan wax yi moo doon ilimaan ndax xel dana sànq nit dana réeral nit bari na yoo xam ne xel mënu koo xamal nit ndax daañu la digal loo xam ne lii xel mënu la xam rafetaayu ndigal la lor ja rek lay gis boo toppee sa xel da ngay daal di weddi loola nga topp sa xel daal di sànku sidna Abubakar radiyallahu taala mu nee na inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji dañ ko tabax ci kaw wax yi maanaam yàlla nee na ak yonent bi nee na waaye ajuwul ci lii la xel indi wala lii la xel nangu déedéet من مسالك في سلم دي وحي لكنما معرفة الولي أصعب من معرفة العلي لأنه جل كماله ظهر بلا خفاء عند كل من نظر أما الولي فهو بالكلام من حيث ما يكون في المنام لأكله وشربه مع الوراء وغير الدين وإلا قدر خم يالله بغير يوم خم ولي ndax ak wilaay kenn mënu ko gis ci nit wali mooy lan mooy ki yàlla xaritoon ci loo ko mën a xamee amul mel mandarga moo koy xamee wali dana mel nu nekk te day niroog waa jamono gannaaw day niroog waa jamono te dana mel melaw nekk bu ñu la ko teg ba xam ko ñu ñi nga xam ne mat nañu ba àgg ci matuwaay ba tax suñu borom feeñal leen jox leen zahir ak baatin ñooñu nga xam ne boo leen xamul loru te boo leen xamee jëriñu ñooñu wedd leen xaram na ku leen weddi yaa mel ne ku weddi lislaam waaye keneen ku mu doon
donte ak ca dayo ci yemukaay ba weesu koy jàmm mën nañ laa umpale te du leen wàññi dara kon doo lor kenn nag da nga bari ñoo jëriñ nag waaye doo lore lu dul ku ñàkk teggin ku jéggi dayo ngay lor kon bokk na ci charte talibé bu mu di nga wali bu mu doon bu mu di nga sëriñam bu mu di nga benn na bu mu wuteeg nag sëriñam ci jëmwaay wala ci gis-gis bu mu bàyyi mukk màggal ko bu mu bàyyi mukk di ko warmaal fu mu toll warmaal léppam la war a warmaal bu bëggee jëriñam lu mu ko junjit na ko def ay waxam bu ko waxee na topp na ko waxee bu mu ko taawi lu dul nga xam ne zahir bi tegtal na ne namul kàddu yi mu ko waxee loolu tey mi ngi aju ci xel nit ñi ak seen gis-gis danaa di faral di misaale loolu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna ahadun illa fi bani qurayza ba mu yabalee ku yéene muy wax saaba yi ni leen ku gëm yàlla gëm bis bu mu ci bëree bu mu jullee takkusaan bu ñu ci kër bani qurayza bi ñu demee ba ci diggante bi takkusaan jot ñii julli ñii bañ a julli ñii julli dañoo taawil ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma wax loolu dafa jublu woon rek kenn ku nekk bu ko see yéenee waxtu takkusaan jote ko foofa dana gaaw boobu rek li si jublu woon waaye namu ci mukk waxtu yàlla bi jot ñu bañ koo julli ñeneen ñi ne yonent bi daal gannaaw dafa ne woon kenn ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba du julli mukk takkusaan te agul foofa lu mu julli mukk ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam accès dafa laaj nit ñi ne leen julli ngeen ak genn wàllu nit ñi ne julli ngeen kay genn wàllu nit ñi ne julli wuñu ñi julli mooy leen lu tax ngeen julli ñu ne ko dañoo xamoon ne jubluwoo waxtu jot ñu yéexe ko ndax xam nañ fa nga teg julli da ngaa bëggoon rek ñu gaawal ko ñu julli mu ne leen li tax ngeen li tax julliwu leen ñu julli ñu ne ko da ngaa waxoon ne ku gëm yàlla ak bis bu mujj bi bu mu julli te àggul te ñun gëm nañ ko amu ci kenn ku mu ne juum nga amu ci kenn ku mu ne yaa wax dëgg dafa wane ne ñun ñi dañoo wute ci ay xalaat dañoo wute ci ay gis-gis am na yoo xam ne ñëpp noonu lañ ko war a fase waaye am na yoo xam ne nit ñi mën nañ cee wute ay gis-gis naka noonu la ulama yi wutee ci déggum alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yëkkatee Abdullah ibn Abbas muy liir boo xam ne day soog a juddu genn wàll gi ñi nga xam ne dañoo am imanul ajaisi bi ñu taayu mukk noonu la ñu daal di appliqué wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ñooñu ñu mucc lañu ñi nga xam ne dañoo xam ne xel mi leen yàlla jox mënu la tënku ci fu jege ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ni nangam la ci jublu ñooñu itam ñu mucc lañu ndax nangu nañu wax yonent bi te jëfe nañ ko loolu tax na imam Xasaali ne lil wujudi xamsu maratiba al wujud maanaam lu am muy dëgg gu mu doon am na juróomi martaba yooyu martaba boo ko ci jox rek ci sa taal yi weddi wóor al wujudul hissiyu ak al wujudul maanawiyu al wujudul shabahiyu al wujudu al xayaaliyu ak al wujudul xaqiqiyu wala al xaarijiyu benn bu ci nekk boo ko joxee lu yàlla wax wala lu yonent bi wax gëm nga ko weddi woo ko al wujudu al hissiyu mooy loo xam ne am na waaye ci sa yëg rek la am ñeneen nit ñi yëguñu ko kenn mënu koo gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon julli takkusaan bu mu kàbbaree gis ñu won ko àjjana mu gis meññet mi ak xéewal yeeg yëpp mu jéggi jéego tàllal loxoom bëgg a wat ci meññetum àjjana dal di bàyyi dellu siwaat àggale julleen bi ñu tëlmalee mu ne urudat alayal jannatu fi ardi hadal xaayiti wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu mbir bi bu ma ci wattoon benn doom rek waa Madina gépp daañu ci màndi mu ni nag àjjana lu ñu wan yonent bi la lu nekkoon la ci yaatuwaayu mbir bi waaye koo xam ne xalaat nga ne àjjana ni mu réyee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee rek ka mujj génn safara mooy ka mujj dugg àjjana mooy ka ca gën a néewle dana ca am lu toll ne adduna nga xam ne kon ndegam ka ca gën a néewle am na ca lu toll ne adduna kon àjjana lépp mënu la xaj ci yaatuwaayu mbir bi nga ne kon am boobu àjjana am ci mbir bi wujud la ak am la waaye wujudul hissi yu dafa am rek ci yëgub yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam mu gis ko te ñeneen ñi gis ñu ko kooku mooy al wujudul hissi yu al wujudul haqiqi yu mooy ni ma wóoree asmay mi ngi toog ma gis ko man cee teg sama loxo mën a wax ak moom mooy kooku mooy al wujudul xaariji wala al wujudul xaqiqi al wujudul maanawi mooy loo xam ne dafa am ci maanaa te amul ci bët wala ci làmb ñi nga xam ne bu ma newoon lii ma nëpp sama loxo moo ëpp jàkka ji ñu seet li ma nëpp sama loxo muy peru jamaa boo xam ne buñ ko jaayee mën nañ cee tabax fukki jàkka ji nga xam ne kon li ma waxoon ni moo ëpp jàkka ji am na waaye ci maanaa rek la am loolu bu fekkee taawil nga wax yonent wala wax yàlla nga taawilé ko noonu wala sa waxi sëriñ ba tey dëggal nga ko benn la ci martaba wujud yi al wujudu shabahi yi mooy amut niróo loo xam ne dafa niróo dara ñu wanee ko ngir di ko misaal ñu pour mu leer ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ne yomal xiyaam daañu wom mat dee mu nekk xarum seereer ñu rendi ko diggante àjjana ak safara nit koo xam ne da nga nekk ci sa xalaat man xam naa ne dee maanaa la amul jëmm te xarum seereer dafa am jëmm dañ cee jublu rek ci misaal ñu xam ne ni nga xam ne bu ñu rendee xar wala lu ñu rendi ba mu dee dootu amati mukk
nga ci dugg waaye koo xam ne yow doo posé sa bopp benn question yow iman ajaay si bi Seydina Omar daan ñaan nga am mooy la foi du charbonnier da ngay daal di gëm ne rek suñu borom kàttanam fu ne la yemee yemul bu am fenn fu mu àggul mën na soppi dee li mu doon maanaam mën na ko soppi jëmm def ko xam seereer ren di ko nga xam ne dee dootu am mukk nga gëm loolu yéen ñaar ñëpp ku ci nekk dëggal nga waaye nag kee dafa taal yi xeew taal yi loo kon ak wujudu ashabahi mooy niroo gi dee niroo ku ñu rendi niroo lu dul am ci mukk al wujudul xayaal yi mooy lu am ci xayaal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne mu mel ne maa ngi jàng yonent yàlla Yunus ibn Matta bi ko jën wi wane ba mu génn bi mu génnee ba wér sol mu di sol xaftaan bu wert di law di tudd suñu borom tabaraka wa taala di ko sàbbaal xur yi ak montagne yi di ko tontu suñu borom tabaraka wa taala naan ko labbayka yaa Yunus ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne maa ngi jàng Yunus te xam ne loolu ba mu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul ci àdduna waaye xam-xam bi mu ko xam bu metti bi mu seetaat ko ci xelam delloosi ko ba suura bi maanaam image bi ni mu nekkee woon mu di ko mel ne mu ngi jàng moom te jàngewul moom ci bëtam waaye ci xelam lay jàng moom mooy al wujudul xayaal yi nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu nee nga yonent bi kat fi mu toogoon nekkul di jàng yonent yàlla Yunus mu génne ci biiru jën wi di sàbbaal suñu borom montagne yi ak xur yi di ko tontu suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus ndax loolu amoon na ba passé kon nekkatul yonent bi di jàng loolu léegi waaye xam gi mu ko xamoon daf ko delloosi ci xayaalam maanaam ci imagination di ko gis kooku mu gëme ko noonu ki nga xam ne interprété wul ki nga xam ne nag moom dafa taajul day gëm ne jamono ci mbirum ruux jamono amul àllaxira jamono amatul jëm ak tey ak ëllëg amatul li amoon bu yàgg mën naa teewati comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngatee moom mu mel ne ba muy am kon nga xam ne gëmee nga ko noonu ki ko gëmee noonu itam nga xam ne moo am iman ajaayis yi la foi du charbonnier ba tey aji dëggal la ku gëm la mu ngi bokk ci bul bu ahjër waaye kooku ba tey ñaari martaba la ki nga xam ne nag daf koo xam ci xam-xamam dëgg moo xam li nga xam ne moo bokk ci melo yamal xiyam bokk ci melo kàttanu yàlla ak leer yi moom mooy xam ne jamono dañ koy tax a sànni fële dootul amati tey ëllëg ak démb dootul amati bu yamal xiyaamee loolu dootul amati kon kumpa dootul amati amul lu nekk sa kanam lu nekk sa gannaaw wala lu féete ko wala lu féete suuf wala démb ak ëllëg ak tey loolu yëpp amatul yëpp borom xam-xam bi nga xam ne dafa am ci maarifa lu ko xamal loolu mu gëmee ko noonu kooku moo gën a dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar ñi passé waaye ñaar ñi passé ñoom ñëpp ku ci nekk mu dëggal yonent bi ñu ne nag taawil boobu bu fekkente ne sa sëriñ wax na la nangam waruloo njëkk a taawil lu dul nga xam ne xel nanguwul lim lettre bi maanaam xarf yi li mu wax xel nanguwul nga soog a taawil waaye boo taawilee ba tey daal nga nangu ne jëfe nga sa wax sëriñ mu ne bul bari wax boo nekkee ci moom na nga noppi di ko gën a déglu lu dul booy laaj nga laaj benn baat déglu ko mu wax bu fekkee ne itam moom ci boppam war na la neex dara bay kaf ak yow rey ak yow it na nga xam fa ngay yem mu ne bul toog ci lal toom mu itam bul ko xam nga daal ilhaax ni ñu koy waxee ci wolof di ko laaj dara daal topp ci daal topp ci rek bañ koo bàyyi daal waaw ñettamal ko daal bu ko ñettamal itam ci dara bu ko ñettamal ci dara bu wanee ak li ñu ko waxoon mu wane ci sàggan itam fàttali xëy na jaadu na waaye bu ko ci ñettamal daal ba kii ko mu ne bu ko def mu ne bu mu jëfit jëm jëf ju am solo lu mu am ndigalam bu ko nuyee bu mu téyee loxoom lu yàgg bu fekkee itam loxoom soxla woo mel nag mu yor xalima di bind wala muy def leneen bu ko bu aajowoo jox ko loxo maanaam mu wàcc lam téye woon ngir nuyu la mu ne itam na nga koy wattu ci teewam ak ci fàddoom mu ne itam bul xaritoo mukk ci mu sib ndax ki mu si bu ko lu xam ne dafay lor taalibe yi ci waxam wala ci jëfam wala mu yàq seen xol ci wet mu ne bul jaxasoo moom bul xaritoo moom ki nga xam ne itam sëriñ bi dàq na ko ci xadraam moo tam bul jaxasoo moom bul xaritoo moom mu ne itam war na taalibe bi muy bëgg ki sëriñ bi bëgg muy sib itam ki mu sib na gis ne itam bépp barke bu mu am ci barke sëriñ bi la jógee muy barke àdduna wala yu alaxira bu fekkee ne sëriñ bi mel na ko becc ndil fu ko ñàkkal fayda bu mu ko naqarlu bu mu ko gisee ne lu bon la wala daf ko bëggul wala daf koo bañ na ko gisee ne njëriñam ak njëriñam la na ko gisee ne xamul lu tax mu def ko bu ko wanee gannaaw itam noonu bu mu wax itam ne lu tax sëriñ bi jëfanteeg jiwu nangam taman jëflante wala man nangam bu mu wax itam ne lu tax mu mel ne dafa gën a yëkkati jiw wacc ma déedéet bu mu ko wax loolu lépp bu mu ko wax bu mu ko xalaat na xam ne kenn ku ci nekk rek dafa seet ba lay saafara sa jàngoro mu jëflante ko ak yow na ko jox wommatukaay maanaam ab nosam ba mu mat sëkk ci biir ak ci biti mu ne aarif billaahi léeg-léeg dana di kafa kenn ci taalibe yi ak di reer ak moom
wala mu di ko woyefalal yi ñu koy teg wala ak jaamu yàlla mu ne loolu siyaasa la maanaam politique bi la boo xam ne xam gi mu xam walbatiku bu xolu kii gaaw a walbatiku wala bu fermé kanamam mu fase ko neneen te kon mu lor ko xam gu mu xam yooyu dana tax mu jëfalante ak moom ñennati jëflante mu wax koo xam ne itam gis na léeg-léeg sëriñ dana gis kii ak dogoom ak wóoloom maanaam fidélité am daal bu ëpp tax mu jafeel ko maanaam mu teg ko yu jafe wala mu mel ne ku ko wan gannaaw wala fekk xam na ne bu ko wàññi dara ndax bu tax mu gisee ko neneen mu itam léeg-léeg dana ko fitnaal benn ci diggante moom wala ci ñu koy teg ngir rey bakkanam melaw bakkanam dana ko defit ngir bëgg mu jeex ci sopp yàlla mu ne itam bu mu di reju mbiri sëriñ bi di toppatoo ay jaamu yàlla ndax farlu na wala farluwul ndax mu ne jaamu yàlla xeet yu bari la te gaa ñi xam yàlla dëgg daañu faral di boole ñaari jaamu yàlla yi jaamu yàlla ak xol ak jaamu yàlla ak badan jëmm yaram léeg-léeg ñu mel ni ñu sàggane jaamu yàlla ak yaram te fekk am na lu ko waral waaye daañu gën a yokk jaamu yàlla ak xol gi mu ngi toppatoo itam ay aadaam ak ni muy jëfandikoo di ca am lu muy seet wala lu muy gisee nii mu ne ndax loolu lépp dana alak taalibe bi yàlla xam mu ne bu mu ko siyaare mu waxoon naa ko dugul fekk mu laab mu ànd ak njàpp mu ne ndax loolu li ko waral mu ne xadratu cheikh xadratullahi taala mu ne nay rafetal njortam ci moom ci bépp xaal bu mu mën a doon rek na jiital itam cofeel bu mu ko sopp ci cofeel bu mu sopp keneen ku mu doon ndax mu ne ndax cofeel bu mu ko sopp dafa dellu ci sopp bu yàlla sopp bu mu sopp yàlla tabaraka taala mu ne waaye bu mu teg sëriñam mu place yonent mu ne ndax loolu bokk na ci li koy ñaawal bokk na ci li koy li yéexal ak jëriñoom ci moom mu ne ndax loolu bokk na ci bokkaale mu ne ndax amoon na benn taalibe boo xam ne dafa gëm sëriñam ba teg ko place yonent mu ne sëriñ bi feeñu ko dem def lu mel ne mooy mu jàlloog moom ba nga xam ne xolam wàññi ko na ci moom ba mu jàppee ko nit rek soog a dellu siwaat nag ba teg ko place sëriñ teg ko place waliyu ba mucc ba jëriñu maanaam daal ba àgg ci yàlla mu ne bu fekkoon ne ma yoon na ca na mu ko tegoon place yonent day alku waaye du jëriñu nga xam ne kon seenu soppandiko ak seen jëfandiku lu rajj la doom nit doomu aadama nitu kese mënu koo xam loolu tax na bu ñu la nee yemal fii na nga yem foofu rek te bu ko weesu mu ne ndax sëriñ bi ñi ma waxoon ca tàmbali bi ne bala nga cee gën a gaaw a jëriñu dëgg suñu borom daf lay nëbb ak nitam nekk bi mu nekk doomu aadama da nga ko dul gisati da ngay gis ci moom yàlla rek ñu ma misaale woon sànq ci naan boobu doon laaj sëñ Tuubaa lu tax ñii njàpp war a am sobe te ñu ko jëfandikoo kon suñu borom dafa leen nëbb sama ayib waxtu boo xamee ne suñu borom nëbb na la ayibam da nga gaaw a jëriñu ci moom mu ne nag waaye doomu aadama la te du yonent mu ne doomu aadama mu ne nitu yàlla dafay am ñaari cofeel al mahabbatu daati ak al mahabbatu ruuxi mi nga xam ne noonu lañ ko doonne ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ak gaay yàlla yi mu ne cofeel bi nga xam ne mooy sopp gi mu sopp suñu borom tabaraka wa taala jiitu na juddoom meloo ruuxam la sopp cofeel boobu mu sopp suñu borom nga xam ne meloo ruuxam la dana foor foor boo xam ne bu suñu borom indiwul woon leneen li gànganteeg moom adduna dana ràpp ndax kon nit ki dootu amee lenn ci melo doomu aadama mooy dootu liggéey du dimbalanteeg nit ñi du am kër te kon adduna dana ràpp te suñu borom namul ci adduna mu ràpp ndax daf koo bind ngir la tax mu bind ko war fee indi jaam ñi war fee sax lañ fay sax ba ëllëg mu soog a taxañ bind bi loolu moo tax li yoonu julit mooy taamiru dunia li iradatil axirati dundal adduna ngir àllaxira fekk àllaxira nga nam àllaxira nga si jublu maanaam li ngay def da nga koy def ngir yàlla booy jëmbat garab gi àllaxira tax maanaam da nga bëgg julit ñi jëriñu ci nga am tuyaaba ba boo deewee it yàlla képp ku am ku kerlu ci garab gi wax naa ko ay yoon ku lekk ci meññet mi bant bi buñ ko sampee wala ñu taal ko la togge ko wala lu ñu ko mën a def rek nga xam ne defoon nga ko ngir yàlla tuyaaba ji di la fekk si ba boo deewee jaamootoo tuyaaba ji di la fekk si boo tabaxee kër nga tabax ko ngir jëmmi yàlla kër gi nekk fi di dundal àdduna nit ñi di ko jëriñoo waaye yàlla bu taxoon nga tabax ko ak àllaaxira ñu ko ci dëkk jaamu yàlla buñ ci jaamu yàlla ak lépp luñ ci def di tuyaaba di la fekk si fële nga xam ne sa jaamu yàlla jeex na mënatoo jaamu yàlla dem nga àllaaxira tuyaaba jooju di la fekk si mooy dundal àdduna maanaam liggéey àdduna ngir nam àllaaxira noonu la saxaaba yi defoon saxaaba yi
bis bu l'islam soxlaa muy jihaar wala lu mu doon li ñu amoon lépp dañ ko cee def waaye waxtu wax ne nekk ñu fi yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko déglu muy waare ñee nga ca marché ba ñee nga ca tool yi ñi ci marché bi dañuy jaay ak di jënd Sidna Abdurahman ibn Awf bi muy jógee Makka bàyyi fa dara bi muy jógee Makka bàyyi fa dara daata bi mu daataan am ñeenti at ci Madina jaay na jënd ci marché bi loo xam ne tax na mu am loo xam ne bu ñu ko doon wax léegi ci jamono bi ñu toll ay centaine millions lay doon naka noonu Seydina Ousmane waaye alal jooju yëpp dañ ko defoon ngir kattanal l'islam nga xam ne kon dundal nañu àdduna ndax liggéey nañu bàyyi fi lu fiy des ba faaw waaye li taxoon ñu di ko def lépp ngir nam ma àllaaxira ngir tuyaaba ji di leen fekk si ëllëg loolu mooy i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan lépp loo jëf rek àllaaxira tax kon mu ngi mel ne yow àllaaxira dong ngay jëfal jëfaloo dara àdduna waaye jëfal gi ngay jëfal àllaaxira yaa ngi ciy jëriñ àdduna ba mel ne dañoo defe ne ku fi dul jóg mukk nga ndax yaa ngi tabax tabax boo xam ne mën na fee taxaw junni at nga mel ne kon da ngaa jàpp ne da ngay dund fii junni at wala da ngay dund ba doo fi jóge mukk fekk na loolu da nga koo tabax ngir nit ñi di ci jëriñu tiyaaba jaam di la fekk si ba mu ëpp junni at di la fekk si fa nga nekk nga xam ne kon mooy i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan liggéeyal àdduna ba mel ne doo fi jóg mukk te nga liggéeyal àllaaxira ba mel ne ëllëg ngay dee sopp boobu nag nga xam ne mooy sopp yàlla gi nga xam ne bu fekkonte ne amul sopp bu jëm ci àdduna boo xam ne moo gànganteeg moom kon ñooñu nga xam ne dañoo xam yàlla dootuñu tala lekk ci àdduna duñu tala naan duñu tala sëy duñu tala liggéey ba àdduna day ràpp ngir yërmande joo xam ne moom la suñu borom am ak bëgg bu mu bëgg àdduna di continuer ba keroog ñi ak bufte bi tax na mu dugal leen geneen cofeelug yaram mooy ñaareelu mahabba yi cofeelug yaram boobu ci la nit kii di bëgg a lekk ci lay bëggee naan ngir dund ci lay bëggee ker bu sedd ci lay bëggee nelaw ci lay bëggee leneen li muy bëgg lépp ba tax àdduna mën a continuer di wéy bëggeel boobu nga xam ne mooy mahabbatu ruuxee mooy bëggeelu ruux bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom jàlleel na ko la ca ëpp la ca gën a mag fële tax na yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp jaamu kat yàlla buy jaamu lépp la muy jaamu bokk na ko yow martaba boo am bokk na ko yow yëg zawq ba ngay yëg loolu mooy li nga xam ne ci la ko xutbul xaw si di remplacer te bëgg gëm bëgg yàlla dara du ko buux ci loolu lépp al mahabbatu arruhiya boobu bëgg yàlla boobu mu bëgg yàlla ba nga xam ne kenn fekk ko ci mooy xadratul ahmadiya ahmadu afalu tafdil mooy ki gën a sopp ki gën a santu mooy ki yàlla gën a sant mooy ci cofeelu ruhiya nga xam ne ca azal la woon boo xam ne kenn fekk ko ca gën a sopp yàlla gën gën a sopp yàlla ca boobu mooy xadratul ahmadiya nga xam ne kenn loo mag mag loo jege jege yàlla mënuloo attan ne fa àgg foofu ma di fa ne fa ab diir ne ko fa jàng nga xam ne kon mahabba ñaareel bi mooy alxadratul muhammadiya ci la nekk xalifatullahi fi ardi ndax loolu nga xam ne cofeel bi mu sopp mu jëm ci lu war ci àdduna nga xam ne lépp lu am ci aalam bi lépp lu am ci àdduna lépp lu mu doon muy jamaat muy nit muy rab muy suuf muy garab muy lu mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na cofeel ci bëgg na la bëgg boo xam ne mu ngi aju ci yàlla mi la bind gëmu ba bind la ngir loo war a am boo war a am ca loola la cofeel boobu aju cofeel boobu nag moo nga xam ne doomu aadama suñu borom daf cee boole lépp lu mu bind rek am na échantillon boo xam ne fab na ko ca def ko ci doomu aadama loolu moo tax mu mën a nekk xalifatullahi fi ardi loolu ba tey cosaanam mooy al mahabbatul bashariya boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la bëgg lépp loo am ba tax mu ne inni uhibbu soppaloo nañ ma dama waxee ci xadis ba min duniyaakum salaasan suñu borom soppaloo na ma ñett ci seen adduna ji li ko lañ loolu almahabatul bashari bi nga xam ne mooy alxadratul muhammadiya gi nga xam ne ci la ko gaañu baax ñi fekk boo ko wër alxadratul ahmadiya ci la ci lim sopp ci li yàlla bind ci la tànne ñett yooyu mu tudd benn bu njëkk bi mooy li ko lañ suñu borom soppaloo na ko li ko lañ ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam xeetu boppam bi nga xam ne moo daax xeetu li ko lañ daf ci boole woon gët ba nga xam ne dana nuyu nit suba ba ngoon muy xëy ci loxoom bu ñu fi jógee biñ koy sang xet boobu moo bi nga xamee ne xetu li ko lañ gi mu doon jiwoo ci àdduna wéy na dañ na bi ko sangee ba mu set xetu boppam boobu nga xam ne moo daax li ko lañ moo doon bonni ba tax sidna Abubakar sidna Ali radiyallahu ta'ala anhu ak Abbas al Fadl ñu ko doon sang ñu wax ne wallahi laqad tibta hayyan wa mayitan tayyibaka Allahu hayyan wa mayitan muy xet gu neex teral bu ko yàlla teral xet gu neex boobu moo doon loolu ci alxadratul muhammadiya nga xam ne ci la xilaafatullah fil ardi ji ci la juddoo ci cofeel boobu la waxee ne ahbabtu min duniyaakum salaatan ñett ñi ma suñu borom bëggloo ci seen adduna ji benn bi mooy li kërañ ñaareel bi mooy annisaaw mbiru jigéen
mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salati waaye li sedd sama xol dëgg dëgg ci julli la ko yàlla def kon ñett yooyu ñu bëggoon ci àdduna ci al mahabbatu zatiya jooju la sopp ko ba tey mi ngi jóge ci mat gi mu mat ba nga xam ne ni malaayika yi toll ni jinne yi toll ni doomu aadama yi toll kenn ku ci nekk façon jaam yi ngay jaamu suñu borom moom ci boppam dana ko jaamu yëg la nga yëg ba ëpp la nga ca martaba ba nga nekk loo xam ne mënee si ko xiyaas moo ëpp fekk suuf yi teewul moo niroog doomu aadama yi woyof ba di kaf ak xale yi di kaf ak jigéen ñi rawante naag sayyidatuna Aïcha ndax mas nañoo ànd di tukki mu ne ko nan rawante ñu daw sayyidatuna Aïcha raw ko ñu toogati ba nga xam ne sayyidatuna Aïcha am na yaram mu ne ko nan rawante ñu rawante yarante bi raw ko ne ko haadihi bi tilka rawante ma fayu naa nga xam ne dafa woyof ba bu agsee ci jotaay fu mu dëkk jot lay toog nga xam ne dafa woyof ba bu dee jëm si ci nit bu bëggee jóg dafa naan toog leen lii boo ñu dañ koy defal te man du ma bóor benn nit nuyu woon ne ko xool ko rek tiit day lox mu ne ko hawwin ala nafsika woyofalal sa bopp du ma dara lu dul doomu benn jigéen boo xam ne dafa daan lekk seeli yàpp yow ci Madina woyofal boppam ba nga xam ne moo gën a woyof ci nit ñi ak martaba ba mu àgg ak fa mu toll nga xam ne suñu borom may na ko ak loolu lépp mag gi mooy ilimaan ji jiite jàkk ji ba faw buñ nekkee ci xare ak buñ nekkee ci jamono jàmm mooy waarekat bi nga xam ne fu mu toll mooy waa saxaaba yi ba xam loo leen yàlla ba Seydina Abu Hurayra te nee na yonent bi bàyyi wunu dudul ba nga xamee ne ci sax bu naawee nu xam ñu jëlee ci xam-xam yu dul jeex mooy xaadi ji nga xam ne mooy atte lépp loo xam ne lii xew na ba ci yéefar yëg naafeq yi ba ci yahudi yi sax buñu ma sànn werante ci dara dañuy ñëw di ko laaj mu di leen atte mooy xaadi ji nga xam ne mooy atte lépp mooy général bi nga xam ne mooy jiite guerre bi fu xeex bi gën a nattee ba nit ñi dellu gannaaw mooy nekk ca kanam ci xareb Uhud bi nga xam ne saxaaba yi wan nañ gannaaw di daw mu ne ana nabiyu laa kasib man de maa yonent bi du ma fenn maa yonent bi maa ngi nii di woo jaam yàlla yi dellu si leen nga xam ne fett yi yéefar yi dañoo làqu woon ci xunt bi ba ci jullit ñi ba ñu sataxlu ci diggante bi fett yi mel ne taw bi ñi jóge seen kanam ñi nekk seen ndeyjoor ñi nekk seen càmmoñ ba saxaaba yi ni waqet wa yawma Hunayn idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Sufyan ibn Abdul Muttalib wool jullit ñi wool mu daan ne yaa ashaaba samrati yaa ibadallahi halummu ne ko nit ku am baat xur yi awante baat gi ba jullit ñi soog a wàññi ko walbatiku lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu néew ñu mel ne Ali ibn Abi Talib Abu Bakr as-Siddiq Omar ibn al-Khattab ak loo xam ne ñoom Abu Dujaana ak loo xam ne pour ñaar fukki nit rek ñoo desoon nekk ci kanamam nekk ci wetam wër ko waaye moo daan gën a jege noonu bi ni ko Sidna Ali waxee nga xam ne kon téeméer liggéey yoo xam ne nit a koy liggéey kenn ku ci ne nit a ko fab muy sab liggéey mu boole man ko boole yooyu yëpp fu mu toll mi ngi boromam fu mu toll mi ngi boromam xam ne xëy bët du koy ba nee na tanaamu ayni wala yanaamu qalbi samay bët dëgg na nelaw waaye sama xol du nelaw mukk nga xam ne xolam bu sàgganoon xadaratu rububiyya benn laxda rek adduna jëkki-jëkki noonu nga xam ne ay bëtam day nelaw te xolam du nelaw mukk am na ci gaa yàlla ñu ko ci ban Abdullah Sharani nee na guddi altine sama xol du nelaw mukk am na keneen ku ne ñaar ci ay bés bi ñaari guddi sama xol du nelaw Muhyiddin Arabi nee na suñu borom defal na ma loolu ci mboolem bisi ay bés bi guddi gu nekk sama bët dana ne waaye sama xol du nelaw kon nelawam ci cër yi rek leen kat waaye du àgg mukk ci xolam loolu moo tax mu ne woon bu ngeen wooree bu wooree na ngeen dog ngeen lekk te naan bu leen ma roy ndax moom daan woor ba ngoon jot du ndog du xëdd bu ëllëgee mu continuer di woor mu ne noo maa yéen du ma kenn ci yéen de ndax damay fanaan fa sama borom bu di ma leel di ma nandal noonu nga xam ne bëtam dana la waaye xorom di nelaw yonent yëpp la yonent yëpp suñu borom defal na leen loolu nga xam ne suñu borom daf leen defal kas boo xam ne kii raay doxul seen digganteeg seen borom ba ñu juddoo ba ba faw nga ñu cheikhul murabbi bi nga xamee ne àgg na ci tamkiin mu naa leen benn xefin bët bu nekk dana ca nen ko xooli taalibeem yëpp donte juróom-ñaar fukki junni lañu bu ci nekk dana ko ca nen ko mat nangam yoon dana dem ba taalibeem bu moy daañu ko indil moy ga mu gis xeetu moy yoo xam ne mu demee mu bale ko yaakaar naa ne xam na guddi tëdd bu yàgg naa xaw ma danga ay la wala de fekkee ne xam ne ngeen liggéeyal ma tudd taalibe jëblu judduwaat la jëblu judduwaat la
mel na li nga wees woon lépp amul yaa ngi soog a judd yaa ngi soog a am judduwaat boobu nga judd nag ci ki nga xam ne mooy sa baay mooy sëriñ bi ci loolu nga koy donne moo tax yoon ci yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ne malakutu samaawaati maanaam secret yi mbooti asamaan ku judduwaatul doo ko xam parce que judduwaat nag mooy jébbalu taalibe bi nag moomul dara ndax ba mu juddoo ku juddu indiwaale woo dara noonu la mel li mu am lépp sëriñ baa ko bàyyi waxtu woo xam ne nee na ko def ci nangam bu ko ne woon fasetal tekke sax dafa war a faset tekke te bañ a dégg dégg am na ku ma mosoon a nettali benn taalibe sëñ Modou Fall yu koppi ñi nga xam ne bi mu tërbiyee woo maam Cheikh moom wàcce ko mu ne toog na ay yoon dafa ubbi woon bitig di jaay bu jekkee ba mu yàgg rek mu yónnee ne ko neen Modou Fall na ma jox nangam loola day fekk mu toll ak la mu am képp 15 bi ca yokku 15 bi ca manqué mu dal ko yëkkati na la jox ko nee na boo ay bokkam naan ko yow de si sëriñ bi xanaa bëgg nga am dara mosu ngeen a gis mu ne leen moom dafa bëgg ma am dara moo tax waaye ba mu ko weesoo it weesoo ne ko ko dana dem si jamono bu fekkee loolu am na dem seen jamono boobu lan la woon maanaam lan la jëriñ doomu aadama ak it est ce que kon am na ay tegtal yoo xam ne moom bii des si nan la si mën a xamee ne moom mu benn ñaari laaj mooy ñi nga wax ne alquran karim pour dégg gi di ko nit war a dégg am na ay façon xam-xam yu bari toll na si juróom-ñaar wala bari kon naka la nit ki mën a xamee xam-xam yooyu moo ko war a firi est ce que kon firi yi dagal na wala firi yi dagalul ak firi am kon daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko si leer di leen sant ba dellu si Isa ak di ko mën jiw ak di ko Masih Dajjal lu téere yi yàgg a werante la lu yàgg bind la ñu sukkandiku ci ay xadis yu bari xadis yi nga xam ne sukkandiku na nañ ci dikku Mahdi yu xadis yi ñu sukkandikoo ci dellu si Isa ko gën a bari gën koo wér faral nañ di wax ne bu alxuraan wee téere yu jullit ñi am yi ci gën a wér mooy Sahih Bukhari yi gannaaw Muslim parce que Bukhari ak Muslim ñoom ñëpp daje nañ ci ne yonent Yàlla Isa dana dellu si lan mooy njëriñal dellu si Isa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yu bari saxal na ne sama xeet bi mu ngi mel ne nawet mu mel ne taw kenn xamul njaal benn gee gën wala mujj dellu ne xeet boo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu Isa mujj ci de yaakaar nañ ci mucc ñu xam ne al ulama warasatul anbiya yi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee diir bi mu fi nekk fekk ñu ngi ko ci jàmm ñu ñaar fukki at ak ñett yëpp muy wax ñuy dégg te li mu wax lépp lu mu wax ngir yee jullit ñi la ak jàngal leen ak xamal leen yàlla ñu dajale li mu daan wax lépp bu ñu ko daan dajale toog nañu diir ndax xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmm bi dafa daan tere ko bind xadis alquran rek la nga woon ko bind loolu mooy fàq bi jiitu mujj bi dem na ba maye ñuy bind xadis waaye loolu moo mujj te yàggul mu jóge fi loolu tax na saxaaba yu bari xadis bi mu ne képp ku ma fenal te tey ko jàppal sa place ca safara tax na saxaaba yu mag yépp ñoo gën a néew lu ñu nekk ni ci xadis ndax ragale yokk benn baat wala ñu wàññi ko wala ñu waxe lenn loo xam ne waxee ko woon noonu ndax xam bi ñu xam daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu màggee ak wax ne yonent bi nee na ñu néew ci ñoom ci saxaaba yu mag yi ngay dégg ñu ne yonent bi nee na mukk buñ seetee saxaaba yi ñi ci gën a bari xadis yu ñu jëlee ci ñoom moo di ñii Seydina Abu Hurayra Seydina Aïcha Seydina Anas Seydina Abdullah ibn Umar Seydina Abdullah ibn Abbas Seydina Jabir Seydina Abu Hurayra ñu gën a bari ñu jëlee ci moom ci xadis junni xadis ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent lañu jëlee ci moom Sayyidatuna Aïcha ñaari junni xadis ak ñaari téeméer ak fukk lañu jëlee ci moom nga xam ne gannaaw Abu Hurayra moo ëpp lu mu nekk li ci xadis ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci biir bi naaj la gannaaw moom ñaar ci tegu mu di Abdullah ibn Umar ak Anas Abdullah ibn Umar ak Anas kenn ku ci nekk li nga jëlee ci xadis ci li ñu jëlee ci yow jege na loolu ñu jëlee ci Sayyidatuna Aïcha mooy ñaari junni ak ñaari téeméer ak fukk gannaaw bu ñooñu wee ci ñi ci ëppale ñu jëlee ci ñoom te jullit ñi
seen warugar am na ci luñ ci def waaye am na lu bari lu def jullit ñi buñ dee wax l'islam ngi fii jullit ña nga ne bu nu àttee l'islam bu nu ko àttee ci jullit ñi tooñ l'islam ndax na l'islam war a mel ak na mu dikkee bokkul ak ni jullit ñi nekkee jullit ñi dañoo amul na sax buñ seetee ci histoire l'islam fa mu juddoo fi mu jaar muy réew yu désert yoo xam ne mbirum économie ñu ci woyof lañu mbirum science ak technologie am na ay xew-xew yu histoire yoo xam ne moo leen tardeel buñ ko fi bëggee retracé dina gudd waaye bu ngeen seetee ni rek l'islam Arabie Saoudite la jógee booba tuddul Arabie Saoudite xam ngeen dafa indi saoudien yi xam ngeen ko mu jaar wàcc jaar Égypte xam ngeen ne Égypte moo Sahara la moom désert bu dul woon Nil seen dex boobu du doon dugul mel ne Mauritanie di ñëw ba Mauritanie ñooñu ñëpp boo ko seetee nit ñoo xam ne nature bi favorisé wu leen la bi nga xamee ne l'islam dafa santaane guerre défense ndax dañ leen daal fitnaal koo xam ne jullit nga duñ nangu nga julli di la naq ci ndox di la dóor di la takk ci fas di diri di la tëral ci naaj yu tàng futti sa yére di taal ba mu boy ñu futti la téye la ci ba nga xam ne sa graisse yaram gi mooy fay taal bi loolu lépp dañ leen ko daan def ba tax yàlla suñu borom ne xeex leen ak ñoom ba diine ji libre fa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillahi loolu mooy aaya ji njëkk a wàcc ci digle xare nga xam ne kon l'islam forcé wul kenn ci jaasi ne la tuubal défense la doon auto défense la doon def ngir kenn ku nekk ndax bari na ñu bëgg a dugg ci diine te ñemewuñu loolu ba léegi moo xam mooy li xew bi nga xamee ne nag l'islam santaane ne guerre défense boobu yéefar yi dajaloo ñoom it bëgg a jàkkaarle force ak force coalisé bëgg a fay l'islam bu ñu demee ba gànnaay yi mënatu la dékku l'islam ñu jëfandikoo xel yi ci wax ak dund ak siiwal loolu it di gàtt ñaaw ñu jëfandikoo poète maanaam woykat yi ñiy wax ci l'islam ak ci nit l'islam yi di leen dooral di leen taqal ci loo xam ne day tax nit ñi duñu leen gëm ñu gis ne bi l'islam jaaree ci ni ma wax bi mu dikkee ba Espagne lu mat juróom-ñetti téeméeri at arab yi colonisé nañ ko Espagne ak Portugal mooy li ñuy wax Andalousie bi ñu dikkee ba jéggi Pyrénées yi ñëw France booba France Gaule la ci doon bi ñu dikkee ci Poitiers la Charles Martel dajale européen yépp fekk bi ñu ba arab yi soog a ñëw dañu ne ñii ni ñu ñemee ni réewi tàngaay yi ñu dëkk ni ñu ñemee wàññito ni ñu ñemee taskare ni ñu ñemee mar ak tàngaay ku xeex ak ñoom ñu dugale waaye nañ leen bàyyi ba ñu yàgg ci réew mi ba xewlu ci xéewal yi noppalu buñ xaree ñoom dajale européen yi buñ dajale seen kaw leen Abdourahmane foofu la ko Charles Martel waññee Espagne Portugal léegi ay jullit nekk ay buuri jullit ñoom itam kenn jàpp leen ñu dugg ci fo ak xewlu di tabax ay statue di dajale alal di defar ay jardin yoo xam ne ay valeurs yi milliards ci xaalis léegi moo cay nekk di jënd yére yoo xam ne liggéey yére yoo xam ne bu ñu ko seetoon léegi mbubb mi dana jar li mat juróom-ñetti millions nekk ci fo ak noos ku leen lakkal ñu sànni ko ca roq ba féete Portugal ñooña bañ fa baree ba bari ñoom ñu organisé dal di ñëw ñoo dalaat ci kaw jullit ñi ba gañe leen dàq leen bi ñu leen di génne Espagne lu ñu leen wax pour farfa l'islam léegi képp ko ci xam ne jullit nga ñaar lii ngay mën benn nga renier carrément sa diine dikk nekk chrétien wala nga génn dëkk bi génn réew mi dem ci réewi arab ya te booy dem kat gëléem ngay li nga am lu mu bari bari tool yeeg kër yeeg alal jéeg yépp benn gëléem lañ lay jox ak looy lekk ba nga ba ngay àgg Maroc ñu bari daal di nangu loolu dem ñeneen ñi ci def seen ngëm àggu ca ñu daal di apostasier daal di génn seen diine noonu lañ def ba amul at benn jullit taxawatu fa nga gis ne ba topp histoire la yu bari yoo xam ne bu ñu ko toppee danañ ci yendu waaye gàtt boobu nga xam ne arab yi am nañ ko ci Espagne dugg tuuti Gaule ba am ca dëkk yi ñu nangu xéewal dikkal na leen fa ci xeeti xam-xam ñoo leen jàngal philosophie jàngal leen astronomie astrologie jàngal leen lu bari ci science jàngal leen médecine jàngal leen mathématique algèbre xam ngeen ne baat bi sax baatu arab la arab yi ko fi indi jàngal leen ko algèbre mooy baatu algèbre
chimie bu ñu ko seetee daan ci fekk fanweeri juróom-benn fukki baat yoo xam ne ci arab yi lañ ko jëlee yoo xam ne baati arab la ñu jëfandikoo ci ngir li ñu tànk ci arab yi xam-xam muqaddimatu Ibn Khaldun boobu les prolegomènes dañ ko daan def charte pour bala nga dugg université foofu ci Espagne ñu jóge ci science xam-xam yoo xam ne bu fekkonte ne l'islam dem na ba matale Europe ñeenti téeméeri at yi nga xam ne moom la tubaab yi tardé ak daanaka mën nañ ne junni at yi arab yi tardé retard boobu du am ndax dañoo dal di fekk xam ngeen ne bi nga xamee ne mongol yi ñëw nañu Bagdad bibliothèque bi yépp dañ ko sànni ci Tigre ba mu nekk comme ñu di ci jaar xam ngeen ne am na koo xam ne xamaam yi liñ daan lakk mooy téere yi ñu xañ waxuma l'islam waxuma jullit ñi waxuma arab yi waaye adduna bi ñu xañ leen ci xam-xam loo xam ne kenn xamul nu mu toll léegi naar yi arab yi delluwaat léegi du ma waxati arab yi jaxasoo nañoo réew yi ñu conquérir ba nga xam ne su ñeboo ñu ne naar lañ leen tudde dama yàlla baal ñu yambare ba nga xam ne ñoo tardé l'islam ñu dem ba xeeb li ñu nekkoon ndax umpale ko def tubaab yi ñu seeni maître di leen topp di leen roy ci lépp loolu gën leen a tardeel lu yàgg-yàgg duñu leen wan mbiru technologie duñu leen jàngal mbiri gànnaay yi yooyu xam ne lii dana tax ñu mën a moom seen bopp wala muy ci économie muy ci lu mu doon dañ leen koy nëbb duñ ko xam mukk ba ba saa di taxaw amuñu fulle ju mel ne ji nga xam ne waa Indochine yi moom la ñu am pour mën a réagir jaar ci yoon nangu seen bopp ñu nekk nit ñi yambare ñoo xam ne mënuñoo juboo ba am benn bindkat bu ne ittafaqu ala an la yattafiqu arab yi d'accord nañ ci ñàkk d'accord signé nañu ne pour ñàkk d'accord ba faaw maanaam noonu la seen xaal mel duñu d'accord mukk xeet pays arab bu ci nekk su sañoon ci jiite ca réew mi dee wala su sañoon peuple ba yépp sedd wala tubaab yi ñëw rey leen maasale leen seen teqale foofu googu seen xeeb bi ñu xeeb seen bopp bàyyi seen i aada wàcc la nga xam ne moo doon seen doole te mooy Mohammed benn prêtre la boo xam ne dafa déposé candidature pour ñu élire ko pape ñu limogé ko mu jóge ci daal di nekk dissident contre waaye ba tey chrétien la ñeneen ñi jàpp ne Mohammed tyran la woon boo xam ne maanaam buur la boo xam ne dafa doon wut nguur ci turu diine di nax nit ñi ñenn ñi ne dama yàlla baal épileptique la woon boo xam ne dafa daan def bu daanoo say ba jug jëmiñ gi jikki pour it dama yàlla baal bu jógee dégg nga di beddant maanaam di rado te xam nu ñu ko mën a waxee ci wolof di waxtu mooy alxuraan ñu bind ko ñu dem ba ñooñu daan bind yooyu seeni sët nekk ci rus ku gis loolu nga gis li nga xam ne Cayetani italien boobu moo ko bindoon Casanova monsieur Casanova benn professeur bind Mohammed et la fin du monde li mu bindoon Irving Washington ak li nga xam ne mboolem bind ko ci Europe yi Voltaire pièce théâtrale bi mu bindoon Mohammed def ko ci un tyran sanguinaire boo xam ne moo gën a doy waar ci àdduna ñu dem ba yooyu yëpp ñu dem ba daf ko suul rëcc ko ci seen i gëstu thèse yi ñuy défendre ak ni histoire di développé ñu dem ba tubaab bu ci am xam-xam tuub ñu dem ba nga xam ne gis nañu ne France moo ëpp conversion ci àdduna gannaaw Angleterre ñu gis ne tubaab yi seen bopp ñu ngi tuub ba tax na ndax dem nañ ba kenn mënatuloo ne ndax science développé na ba xam nañ ne yeneen diine ci def teguwul ci kaw dara ñu gis ne l'islam alquran rawe na science ay siècle bis bu nekk waxtu science gën a développé wala mu découvrir dara lu bees buñ seete fekk alquran waxoon na ko bu kenn xamul ñuy dem ba nga xam ne borom xam-xam yépp alquran yi ñéem na leen ba nga xam ne bi ñu demee ba benn diine ci gis diine yi ñu gis doyatu leen ñëpp ñi nga ci xam ne walbati ko nañu seet l'islam ñëpp dañoo tuub ñu dem ba européens yi ak américains yi islamophobie boobu maanaam ragal gi ñu ragal l'islam di leen sa ay pexe ak i jëfin ak i méthode ñu ne nañ xeex l'islam doxi ci di xeex l'islam nag di loo xam ne kenn mënu koo xeex mën nañu xeex jullit ñi waaye l'islam ci boppam kenn mënu koo xeex ndax aqida moom du dañ mukk bu ñu seetee léegi nag doye di gi l'islam maanaam jullit ñi ñàkk fayda gi ñàkk fayda ak doye di gi ñu doye di ñu gis Algérie loolu tax bu ma ko waxee day mel ne politique te man sama yoon ci politique lu ma l'islam nga intéressé moom lay waxal waaye ay jullit ñoo tax may wax minorité bu nekk ci réew woote ne jullit lañu ay xalaat ak aada yu jóge bitim réew walbati leen ba ñu somm majorité ba ak seen majorité bi ñu am yépp ñu féetale leen suuf di leen rey di leen tëj annulé seen parti def leen lépp ñu gis liy xew ci Yougoslavie gis li xewoon Irak bu yàggul gis embargo bi ñu def Libye te ñoom naar yooyu ñu def yooyu yépp réaction ba jullit aju gëm dëgg ba mu war a réagir defuñu ko moo di li leen mayoon doole moo di gëm yàlla ñu dellu ci yàlla di wàcc ay junni kaamil jàkka ju nekk di ñaan fàtte nañu ñaan seen xel dematu ca ñi ngi fekk ci leen man ñu fekk ko ca domaine ba mu leen gën a mënee ñu di ko ca roy nga xam ne dañuy def ba faw kon di féete suuf di ay dong yoo xam ne duñu jëm fenn jullit ñi la tàmbali la sosoon l'islam rek ci lañ mën a dellu
ngir nga tekki dara l'islam ci boppam ndax nit ki moom bu xasee ba gëm moom ci boppam moom ngëmam dëgër mu jaamu yàlla dana mucc politique bu l'islam nag ni ki ci état yi dañoo jotewul ak dara l'islam état yi seen bopp ñi leen jiite ñoo ñu jiite état yi jullit ñooyam buñ donte woote nañu jullit itam loolu mooy xaddis yi ñu daan wax ci mujj jamono ni jamono di mel buñ ko fi dee lim day bari te ni ko sëñ bi waxee léegi dafa naaj yenn yi ci bari am na ci wax ne boo ko bëggee wax doo xam koy tàmbalee doo xam koy yemee dafa bari ba yëpp daf lay wër doo xam sax na nga koy waxe ay fan jeexalu ko jullit ñi daal li leen dal lépp leen ko yóbbe mooy gëm gu manqué dong ndax jullit bu seen ngëm manqué boo leen dajalee ay timmi nga dajalee dañuy lekkante kenn ku ci ne day war sa morom bu njëriñ feeñee ku ci ne di ko jël kii di noonoo kii di xëccoo kii ku ci nekk di xëccoo jiitu mooy nit ñi defaruwul kon jullit ñi dañoo fexee defaru lu mooy dellu ci lislaam ngëm am ngëm bu wóoru bu ko defee jikko yi nga xam ne moom la lislaam sant jullit ñu melowoo ko ñuy dëgg ci ñoom bu boobaa nañu meloon dañuy melati ñooy tiimati adduna bi rek ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam déele na ko wax na ko ni mu waxe ne daañ dem ba kéefar not ba nga xam ne bu saa di taxaw du fekk kenn ku gëm dëgg-dëgg ci kaw suuf waxe woon na ko itam ci mbiru Mahdi yu ak Isa seen jël te kon loolu xam nañ ne itam jullit ñi daañu dem ba féete kaw ci yorati adduna bi di ko waaye dara saxul yow mun laa kaw yow mun alayka lay doon lu yàgg-yàgg adduna moom noonu la ko suñu borom bindee l'islam ak kéefar ñoo fi tokkorloo ba ñuy ëpp bu ñuy yëkkati jënd bi amu ci lenn lu mën a randal moromam bi fi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkee yéefar yaa ngi fi bi fi Muusaa nekkee Firawna ngi fi ak ñu bari ñu ànd ak moom bi nga xamee ni itam Isa ngi fi naka noonu juif yi nga xam ne ñoo ko condamné woon à mort ba ne defee ne exécuté nañ ko ñu ngi fi naka noonu ñi ko jiit Ibrahima même chose moom itam philistins yi leen ba kon nit ñi baax ñëpp jamono yi fi nekk ñeneen ñi ko nañ fi kon na meelu yàlla buñ ko jàppee tëj ko kaso fitnaal ko buñ ko bàyyee buñ génnee mu ne suñu borom gis nga ni ma ne bu ko doon coor def fitnaal na ma tëj na ma kaso xiifal na ma maral na ma taqal na ma lu bon dégg nga sobeel na ma lu bon lu nekk def na ma ko jàmbate ba mu àggale suñu borom ne ko waaw bu fekkonte ne léegi géej gi nee na la man kat fi ma nekk dafa xat sama ndox mi dafa bari xajal ma yokkal ma place suuf si ne la man kat kaaru géej gi rek laa dama tuuti te ñu bari dañuy dëkk ci man te xajatuñu léegi ñu dem ba fees yokkal ma nan ngay def mu ne bu ma yokkalee géej gi jël ci wàllu suuf si bu ma yokkalee suuf si jël ci wàllu géej gi dama naan leen kenn ku nekk rek am naa fu ma lay yemale mu ne ko noonu la demee bokk na sax moomu ni ma sant ne dana ko def li nga xam ne moom droit am la ci baatin mu def la noonu nekk buur loolu laa ko bindee loolu la war a def kon boo laajee loo xam ne wàllam la du ma la ko jox moom bu laajee li nga xam ne sa wàll la du ma la ko jox kon nag yàlla nii la bindee adduna bi dañ koy jéem a xam ne rek yàlla not te lu ko soob lay def li nu war nag mooy góorgóorlu lu nu mën lépp mu def ko jeex na. waaw benn jigéen rek jërëjëf. waaw benn jigéen nee na. kon noonu rek nit ñi itam rek noonu nga xam ne géej géej ci kenn ku ci nekk warula jël sa morom nit ñi itam dana bari na ku la tooñ te moom it loola cëram la def lañ ko mayat donte ci tooñ la ëllëg daañu ko fay it waaye noonu moom noonu la suñu borom bindee adduna bi noonu la ko def. aleykum salaam wa jërëjëf waaw amiin yaa rabbal tabaarkalla jërëjëf jazaakallaahu xayran waaw ba tey ñu amati mbég rek ndax itteewoo ngeen itteewoo seen diine ci nag li mu fax moom it doy lu am solo la waaye loolu lépp ngeen ko gis nga bu fekkee ne yaa ngi nekk ci téeméeri junniy nit ñoom ñëpp ñu sàggan yow kenn nga bëgg a jubal moo gën a jafe nga nekk téeméeri nit ñëpp jub nga bëgg a jub booba lay gën a yomb bari na yu bari yoo xam ne nit ñi tàyyal nañ ko wala sobantal nañ ko li ko waral milieu bi ñu nekk bépp dañuy gis ñëpp mele noonu rek bu ko defee ñoom it dañuy dal di ñeme loolu lool te it la ca des dañ koy dal di tàyyee def julli googu nga wax xam nga ne ci tiim ci karo bi amul tiim ci tiim ci miir bi amul tiim ci tiim ci ndes bi amul tiim te kon amul julli ci
xaram julli julli Allah amul tiim te ko def amul julli ki nekk ci xew yi itam xelam newul ci julli wala mu tàyyee jóg julli ba xew bi kat mu dem di fay itam càggante gu rëy la def waaye loolu lépp xam ngeen di ko waral c'est que nit ñëpp a bëgg a jekki-jekki ba àndandoo ci càggante googu ba tax na ku ci nekk sax doo ko tey bëgg ci génn sax dafay lay jàpp xaw a jafe moo tax ma naan nit ki nay tànn milieu bi muy nekk ak ñi muy waxal ak ñi muy jekkiwaaleel da nga dem ci béréb boo xam ne boo fa nekkee bu julli jotee dañuy daal ne julli nga dégg ku ne julli jot na ñu daal di jóg julli boobaa xaw ñu yóbbaale la kon nga ni ma waxoon ne pexe yi nit kiy def ngir am xaalis ndax ni ko xaalis itteele fexe yooyu bu fekkee ne jëmee ne ko ci diine nit day dal di am diine ba kenn du ko gën a am diine bu fekkente ne nit ñi sàkk nañu mu muy jigéen ñi muy góor ñi sàkk groupe boo xam ne lu mel ne mbootaay dañ ko def fës ko ci diine rek nga xam ne diine rek a leen tax a jóg ñuy ñaaxante di soññante di dimbalante lu yàgg-yàgg bu dara xewee rek lu mu mën a doon lu mu leen itteel bu waxtu jotee dana ca am ko xelam njëkk a dem ci julli bu ko defee ni daan jëf julli kon gannaaw nit ñi dañuy dimbalante ci lépp loo xam ne ci mbiri àdduna la jëm ngir matal ko mbiri diine rawati gannaaw mooy pexe yu bari yi may wax rek nga xam ne nit ñi dañ koy def ngir seen njëriñ pexe yooyu bu fekkonte ne jëmale nañ ko ci seen diine itam ca la gën a ware te ci la gën a yombe ma dellu soit ci li ma waxoon dañ ne bu fekkente ne am ngeen dogu ci loolu man ngeen wut classe wala béréb ñu wutal leen boo xam ne dañ leen jàngal tiim boobu ñu wax ndax tiim ci lan ngay war a tiim na ngay war a tiime tiim am nañu bari am ñooñu sax moo gën a jafe njàpp ndax dañ ko teg lu woyof lu yomb ak luy war a tax a tiim ak liy yàq tiim lépp ñu xamal leen ko dana am solo lool dana bari tuyaaba te dana jubal nit ki dana yokk diineem yéen daal ñii ngeen fexe ba organiser lii boole seen bopp te daanaka diine leen tax a jóg ndax seen organisation yi wane na ko bu ngeen ko defee te li ñu waxoon tànk innama diinu nasiha diine mooy laa diree kenn ku ci nekk di jéem a yóbbaale gën a yóbbaale sa morom ci amuk diine ak di waxtaane diine ak li baax xol yi di nammante di soccante di guppante lay set rek ki nga xam ne daal moom fii mel ne fii ma tuddoon amul tiim kon amul julli te kon julli ga bokk na ci julli yi nga xam ne boru julli la yoo xam ne bu yomal xiyaamee dana ko fay bu waree dem àjjana it yow it mu an saakin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'una ñi nga xam ne bu boobaa dañuy nekk benn yax bu ràññal leen naafeq yi ak jullit ñi gëm dëgg suñu borom ni leen sujjóot leen benn yax du mën a sëgg ñi daawul woon julli noonu la ñuy mel kon nag lii tax julli ji yatam sharia nangu ko jëlale naa sax xaqiqa nangu ko tasawuf waaye fiq nangu ko dafa mat a njëkk a jàng fiq ak tasawuf maanaam sharia ak xaqiqa ci seen wàll seqadi ko ci nit ki fu jege la fiq daf naan la na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci xetam soppikuwul ci meloon soppikuwul ci couleuram nga raxas ci sa cëri njàpp yépp toxtale ko ni ñu ko santaanee nga jublu penku suturaal sa awra nekk ci pàkk bu laab nga kabar tari fatiha ak saar ci ñaari rakka njëkk ñi ñaari rakka ñu mujj ñi nga yelu tari fatiha rek taaye sëlmal fekk taaye woon nga ba nga amee ñaari rakka foofu la fiq yam ak yow bu fekkoon ne sax bi nga kabaree yaa ngi xalaat sa marchandise mi ngay jaay sa xaalis bi nga denc ci banque sa compte bi sa yére yi nga denc sa armoire ak yooyu yëpp ak diw mi nga war a dajeel ak diw yooyu yëpp yaa ngi ko xalaat ba ni nga sëlmalee fiq du la ne mukk julli waatal sa julli gi baaxul te suuf moo naan la julli déeyaale ak yàlla la da ngaa signé contrat ba nga ne allahu akbar moomatoo dara bu sa benn cër ci diggante boobu ba ma ngay sëlmal da ngaa war a teewlu màgg suñu borom bi diisaay ji mu diis foor ji mu foor mu rëy ci sa xol ba nga xam ne fàtte nga lépp mboolem lu jëm ci àdduna sa bët yi moomatoo ko waratoo xool lu jëm ci àdduna waratoo déglu sa nopp yi lu jëm ci àdduna ndax moomatoo ko signé nga suñu borom signente ngeen ba moomatoo dara nga teewlu foofu suñu borom booru ko nga damm sa jëmm ji ci kanamam màgg suñu borom gi nga teewlu foofu sellam gi nga di ko sabbaal subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nga teewlu sellu suñu borom bi ak sañ-sañam bi ak kàttanam gi ak man-manam gi boo këppee sa jë cër bi nga gën a fonk ci sa jëmm ji muy sa kanam nga teg ko ci suuf ngir di wan suñu borom ne wàcc naa nga fas foofu toroxlu yërmande suñu borom ngay teewlu foofu di ko ñaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen jàppee seen wóom farlu leen ci sabba waaye bu ngeen këppee seen jë farlu leen ci ñaan ndax jaam bi waxtu mu gën a jegee boromam mooy waxtu mu këppee jëm boobaa nga ñaan lépp la bëgg bu fekkee ne mënuloo arab nga wax ko ci wolof sax
ci biir julli gi la bokk nga ñaan donte da nga naan diw yàlla na la yàlla may nangam sax mu ngi ci biir julli gi la bokk nga xam ne daal boo këppee sa jë ci ñaan ngay farlu di ñaan ba siggi loola tax rakka bu mujj bi nga xam ne fekk na nga gën a mën a teewlu nga gën koo yàggal ngir ñaan bu bari gën a ñaan lépp boo taayaa ba sëlmal foofa la tasawuf foofa la xàtte ka di waxee julli nga waaye bu fekkente ne fekk moom fi mu lay diingati ci julli ndox mi nga jàppee baaxul wala njàpp mi mataloo ko wala yow mi da ngaa këppal leexti daal ak sumaaneel bi foo ci lenn bi nga dayee ci say wóom bi nga ci tëyee daluloo fa dal boo xam ne nee nga tekk bi nga siggi waatee da nga dal di sigg taxawoo ba ne temm toog fa ab diir bi nga këppee sa jë ñëwloo fa temm ab diir soog a siggi bi nga siggee tooguloo ab diir ba dal soog a sëggaat loolu rek la la sharia mën a dingate waaye li ci taxal moom fiq du la ko jàngal tasawuf moo lay jàngal na ngay sellale li nekk sa diggante sa borom ak na ngay teewloo moo la koy xamal julli googu nag nga xam ne moom la la tasawuf di jàngal moo tax ñun alquran ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari julli day setal xolu borom ba day ci génne sopp lu ñaaw sopp lu bon sopp tooñ daf koy dindi ci xol kooku ci jox julli xaqam nga xam ne phase yi julli yëpp bu ci nekk dana ca fas la ca war moom lay julli di namm xolam ba yooyu yëpp dootu ko dugg mu jub loolu moo tax ñu ne julli mooy gën jaam mag di jaamu julli mooy li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ko joxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa nga xam ne jibril mënu fa àgg guddi gi rañaan gi di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci kaw alburaax ba alburaax mënatu la weesu fii bu weesoo leeri suñu borom yëttara yi lakk ko ba mu teey moo takk diggante ñaari xale yi kon nag nan gàttal waaw waaw beneen leneen laaya nga ma toppee ci bi dañuy dem rek mbirum koor ba tey li ma leen wax ne daañu leen ko jàngal kon boo wooree ba wori sopp nañu nga gaaw a fay ndax ëllëg yàlla rek ko xam xamuñu lu lay dal ci li des ci at mi te boo négligé ba lépp dal la loo xam ne dana tax doo mën a fay ba weneen koor ba weneen weeru koor dugg si da nga am bàkkaar te kon da ngay lele mooy lan maanaam boo bañee boo waree fay ci koor gi fayuloo ba geneen koor ñëw koor gi teew boo ko fayee ba boo ko wooree ba noppi ngay fay nag koor gu daaw ga waxtu woo wooree ba jant so da ngay mudd ngay fab jox ko miskin bis bu nekk boo wooree ba jant so nga fab mudd mooy ñii sa ñaari loxo ci ceeb moo gën boo ko mënul am nag dugub waaye ceeb bee gën nga joxe ko loolu moo koy kaafaara boo xam ne da ngaa sàggan ci fay koor ba geneen koor ñëw noonu rek la jeex na kon nag ñu ñaanante benn gàttale rek waa Ibadu Rahman ñoo leen yëgal ne am nañ conférence bu 4 heures ci kër Mouhamed fële ca wetu santé bay ji ñu ñaan astaghfirullah la ñaan taala bon sëñ mi ngi dafa ñaan pour ñu waaw waaw ba tey waaw